daleen ak jàmm mbokki internet Leuz Info TV am mbégte del siwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee bu fekkee gan nga ci seen bi abonné nga bës ko notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci lancement officiel soxal njaayum carte membre bi nga xamante ni nag Pastef doon nañ ko amal niki tey jii di le 4 juillet 2026 mu nekk journée boo xamante ni nag mobilisation bi bari na lool ci siège Pastef bi te nag lancement bi le mën nañu ne 4 communes rek ñoo daal di door seenub lancement ni ki tey jii ci Ndakaaru li leen nag waral ñu bare nag daat nañ ci réagir waaye itam membre yi Pastef yi wala militant ak sympathisant yi ñoom ñëpp rek daal nañu daw wuti fa ci siège bu Pastef ngir mën a am seen ab carte membre donte ni sax ñoom daat nañ koy digitaliser ba fu waay man di nekk di nga mën a jënd carte membre Pastef waaye nag ñu ci bari nag moom seen présence moo leen doy maanaam jënd carte tey ci seen loxo daal moo leen gën a doy ka daal jënd li nga xamante nag moo di ci digitalisation bi mu mel ni daal lépp benn la waaye nag ñoom la leen gënaloon daal mooy taxaw ñu daal di leen di jaay ginnaaw loolu nag kii di président bu parti Pastef daal dina ci génn amal ci interview comme niñ ko defee foofa ca Jotna Média moom nag la mu daal di njëkk xamle daal moom mi di président bu parti Pastef moom nag nee na lii lancement bu ni mel daal dañ ko bëggoon a def niki décembre waaye nag dafa amoon retard waral ñu daal di koy dog di def tey jii ci 4 juillet bile waral mu sant comité d'organisation bi nga xamante ni kii di Birame Souleye Diop moo ko daal di jiite waaye itam digitalisation bu am solo bi nga xamante ni moom jàpp na ne daat nañu koy amal ci lu ni mel waral nag moom itam mu daal di ci réagir bu baax a baax moom mii di président bu parti Pastef daat nay del si nag ci 1 million de cartes yi nga xamante nag jàpp nañu ne Pastef daal pare nañu pour am ko moom sax nee na xayma nañu ne mën nañoo am lu ko daal di ëpp donte ni président Bassirou Diomaye Faye nag ci ak fàttali moom waxoon na sax ne 1 million de cartes yi de daal jàpp na ne moom duñ ko daal di am ndax lancé woon nañu fu mu njëkk lu ni mel waaye sax amuñu woon lu ni toll ca la ñu bëggoon waaye cette fois-ci nag dafa mel ni moom Pastef la ñu bëgg nag mooy daal di am 1 million de cartes donte ni jàpp nañu sax ñoom mën nañu am lu ko ëpp ak 10 000 cellules ginnaaw loolu itam ci mois de juillet bi nga xamante nag ci la ñu daal di débuté lu ni mel 4 communes yi nga xam wax naa ko tout à l'heure ñoo daal di door seen lancement te ku ne xam ne ne Sénégal 553 et quelques communes la ci jamono joo xamante nag ñoom nee nañ ñeenti communes rek ñoo daal di door seenum lancement bu ni mel jamono jile moom nag moom mi di Ousmane Sonko daal jàpp na ne lu ni mel daal dina ko daal di matal ci nu mu gën a yaatoo ginnaaw loolu itam daat nay addu ci décentralisation bi nga xamante ne mën nañ ko amal lancement bi mu mel ni communes yu bari daañu fa dem lancer fa li nga xamante ni moo di jaayum carte membre yi ci biir réewum Sénégal waaye itam am na tournée boo xam ne mën na ko amal fu ci mel ni Mbacké Bawol le 11 ak le 12 moom mii di président parti Pastef dana fa dem waaye itam muy département bu Mbacké moom nag jàpp na ne parti bi di Pastef amul rival ci réewum Sénégal ndax moom jàpp na ne parti Pastef moom bokk na ci parti yi gën a mag ci Afrique moom waxatul Sénégal ndax jàpp na ne fii ci Sénégal mu amul benn rival ndax ku muy rivalitéel day fekk nga def li ñuy def te moom jàpp na ne ñoom seen parti bi ni ñuy doxee ak li ñuy def amul benn parti politique bu koy def ci biir réewum Sénégal ginnaaw loolu nag mu ngi invité à ce que militants yi nag concentré wu ci li nga xam moo di ay débat d'idées ak ay formation te bàyyi débat yi nga xamante daal amul benn njariñ ñoom la ñu bëgg moom la mu bëgg daal mooy militants yi daal di focus ci li nga xamante ni moo di ay débat d'idées waaye itam focus seen parti bi ngir xool naka lañ koy daal di amalee ginnaaw loolu nag daat nay addu ci liquidation yi nga xamante ni dañ ko daan amal ci opposants yi moom nag jàpp na ne lii la jeex na takk fii kenn dootu fi empêcher benn candidat à ce que mu nekk li moo di président ginnaaw ba mu jàppee ne am na ay ndëgg sërëx yoo xam ne sax daal nañ ko teg waaye lépp daat nañ koy teggi te jàpp na ne li ñu jëm ci kanam amul lenn loo xamante daal mënati na gàllankoor seeni candidature ginnaaw loolu teg divergence interne bi nga xamante ne itam souvent ñu ne Pastef daal am na ay xuloo ci biir moom nag mu ngay woo militants yi à ce que daal ñu booloo boobu kenn xàjjale seen biir nañu booloo doon benn mën a doxal li nga xam moo di parti bi ci lu ni mel waaye itam ñu ubbi parti bi yaatal ba ñeneen ñi nga xam bëgg nañoo dugg daal ñu mën leen a dugal moom nag la muy sàkk mooy ci jeunesse bi donte nee na 24 jàpp 40 ans daal moom jàpp na ne ñoo ëpp ci li nga xamante moo di jeunesse bi ci parti bi waaye nag la mu bëgg mooy ñi am 18 ans jàpp 24 ans daal mu daal di ëpp ci biir parti bile ambition yi nga xamante ne wax naa tout à l'heure muy ñoom la ñu bëgg mooy amal ay formation ci militants yi waaye itam di invité militants yi à ce que ñu amal ay formation donte ñëpp mënuñu daje ci siège bi def ay formation waaye ñu amal ay formation virtuelle ak ya ca daal di aju moom nag day sàkku militants yi toujours di bàyyi xel discours yi nga xamante ni responsable parti bi ñu ngi koy amal ñu ciy déglu di ci focus moo ëpp solo ñuy focus ci yeneen yoo xamante daal moom amul benn njariñ waaye itam jamono jile
moom mi di Ousmane Sonko nag daal dinay delsi ci projet bi nga xam ñu bari nag jàpp nañu ne bi le projet moom daal di woon nay daanu gannaaw bañ ko joxee président Bassirou Diomaye Faye moom nag lam ca daal di wax mooy projet bi moom daanuwul ndax gannaaw ba ñu àndee ak kenn koo xam ne jàpp nañ ne ñoo bokk gëm-gëm bokk lu ñu gëm finalement mu wan ne ñoom ñaar ñi bokk ñu lu ñu gëm ca la parti bi di Pastef taxaw tem daal di retiré wu ci lu ni mel ginnaaw loolu itam daal dinay pare ci li nga xamante ni nag moo di élection yi moom nag nee na ak élection bu fi mën di am daal fii ba 2029 Pastef dafay daal di am li nga xamante ni moo di victoire écrasante la ci daal di am ak élection bu ñu mën di amal fii ci réewum Sénégal jamono jile moom nag di sàkku militants yi daal di accélérer njaayum carte membre yi ci nu mu gën a gaawee ginnaaw loolu nag référendum bi nga xamante ñu bare bare ñu ngi koy coow moom nag nee na jamono jile nag kii di président de la république moom nag moo woote référendum kon jàpp na ne daal fi mu toll nii ñii doon kaas naan dañuy dem référendum jot na sëkk ñoom itam ñu daal di sàkku président jàpp datub référendum boom donte ni moom jàpp na ne lii la nag ay tappale kese la waaye xalaatuñoo dem ak Pastef ci ay élection jamono jile ginnaaw loolu itam daal dina dellusiwaat nag ci ñi nga xamante ne sax jàpp nañu ne réew mi dafa daal di am crise am coow moom jàpp na ne réew mi stabilité bi ñi koy garanti mooy parti bi di Pastef ndax jàpp na ne parti bi di Pastef moom toll na foo xamante ni ci biir réewum Sénégal moom jàmm rek ci lay dox te moom moo ko daal di mën a saytu du dal ci kaw kenn waaye ku dal ci kawam di nga xam ne parti bi le du parti boo xamante ni nag kenn war na mën a dal ci kawam jamono jilee moom nag daat nay wax ke ne ni ki tey ji jaay nañu toll ci 130 millions de francs CFA et quelque sax nag waaye itam daat nay dellusiwaat ci victime yi nga xamante ni nag daat nañu ñàkk seen bakkan ak social ba nga xamante ni nag daat na ci pare muy ay lancement yoo xamante ni lancement de fonds yu mun a ma amal nag niki fan yi ñu daal di dëkkmal mu daal di koy tëjee surprise bi nga xam daal day am ci ki mu àndaloon bokkoon moom ak parti ñuy liggéey ba ñu yàlla jox ko nguur mu jàpp ne kii daal di tey soppeeku carrément moom nag loolu mbetteel la ci am ndax mësul jàpp ne daal ki mu joxoñ bés dana ñëw daal mu wute ak moom li nga xamoo di gis-gis ci doxalinu réew mi wute lool ak li nga xam moom lañ ko jaay moom lañ jaay askan bi ba ñu mën ñoo fal ñu daal di nekk ci boppu réew mi sant nañ leen baax gërëm leen am mbégte ànd ak yéen daañu del siwaat ak yéen ci leen